Kër Bamba communication boutique Madar madame Diop Touba Darou Nahim communication ñoo leen di may seen émission sama jaar-jaar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi safoo Mahmoud TV comme niñ ko daan faral di amalee tey nag ñu fas yéene taxawal benn émission boo xamante ni ñu koy tuddee sama jaar-jaar ñu fas yéene fi dara tey Abo Cissé macha allah mu nekk koo xamante ne nag taalibe murid la nekk koo xamante ni ba léegi comme ni ngeen ko gisee ci image yi rek mu ngi jaay téléphone fii di diwaanu Kër Mbaye Fall ndeysaan fas yéene ko dalal nag tey di ko laaj si mbir mi nga xamante ni doon nañ ko amal si fan yu soriwul dara muy woote bi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko doon woote muy woote bi nga xamante ni daan nañ ko woote ci diwaanu Xelkom mu demoon fa nag mais balaa ñuy commencé émission bi rek dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi kon sëñ Abo mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokk yi téléspectateurs yi ñoo ngeen nuyu ñoom jaar bu baax a baax di wax ku ne wàllu waayam di nuyu si gën gaa seen nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di seen bu baax a baax ci li ngeen ñëw seet suñu fii ñu war a waxtaane ci waxtaan bi doomu daara jaar-jaaru doomu daara ak suñu féetu daal ci toolu Xelkom bi nga xam ne woote woon nañ ko bu yàggul incha allah ñu fas yéene tontu ci kenn suñu kàttan rek ñu ngi mën incha allah ginnaaw bi nga xamante ne nag sëñ Abdallah wuyu na nuyu na leen waaye tamit tatagal na leen di leen dalal ci émission bi di sama jaar-jaar ginnaaw bi nga xamante ne nag daan ngeen faral di dem ci diwaan dëkk bi nga xamante ne mooy diwaanu Touba ñu gis ne nag chaque at ñu ngi koy amal woote Xelkom boobu ñu mbokk ci spectateurs yi bëggoon a xam rek lan mooy waral chaque at rek nit ñi fàqu jëm Xelkom ci liggéey boobu lan moo waral boobu lay liggéey. waaw loolu de Xelkom moom daara la yoo xam ne Serigne Saliou radiyallahu taala anhu moom moo ko sosoon itam yëpp nekkoon jàngal ndaw ñi yar leen yarub diine jàngal leen lu ñuy dunde ci àdduna bi jag leen def leen ay nit looloo taxoon mu santoon ko moom koy sant mi nekkoon 15 daara bu fi jógee nag doom yi ñoo fa nekk seen Cheikh di ab taawam di fa bay ak seen Moustapha seen liggéey ay doomam yëpp daara nag li mu baaxoo mooy jàng ak yare ak liggéey jàngale dañu liggéeyoo chaque année nag dinañ ko woote dinañ fa bay gerte dinañ fa bay dugub tamit ñaar yëpp dañ koy woote waaye woote bi du woote bi dara lu bëgg nit ñi jariñu rek nit ñi barkelu ndax daa tool yi ñoo ko ruuj ji ko bay ko ba mu toll foofu mënoon nañ ko àggale waaye boo déggee ci kàddu Serigne Cheikh da ngay dégg mu ne li tax ñu koy woote ne xam ne ne jaamu yàlla bu fi ñëw lu mu fa fas suñu borom dana ko sotti looloo tax bu demee ba des lu góob dugub bi mu woote nit ñi ñëw barkeel bu demee ba desul dugub ba ci gerte gi jëri ko yóbbu gerte gi ci daara ji mu woote loolu rek moo tax ñu koy woote ñun nag ñu ngi koy dem ngeen liggéeyal Serigne Saliou te xam nañ ne foofu moom toolu Serigne Saliou yi dafa waaye def rek dañ koy gis daa sax. macha allah toolu Serigne Saliou lu ko waaye def rek ñu ngi ko gis waaye itam gis nañ ne Serigne Abo ginnaaw bi nga xamante ne nag jóge nga si daara ja ñëw di daan sa doole waaye saa yu Serigne Saliou wootee rek nga dagg sa yite yëpp dem wuy ji boobu lay liggéey maanaam ban secret moo nekk si loolu. waaw ñun de dañuy xeeñtu lu baax fu ñu ko yaakaar daal jëm faa def te leer nañ ne foofu moom lu baax dañ la fa nekk nga bàyyi sa liggéey ci sa place lu mat 5 jours jam di fanaan ci àll bi def ay baas ay mbaar yaay dundal sa bopp loolu ay caaxaan li ñu ko def loolu mooy jaamu yàlla liggéey sa Saliou te moom lañ ñaan sax ci ba léegi incha allah. macha allah kon yàlla na yàlla nangu boobule yéene lépp loo xam ne bëgg ngeen ko si rek yéen a ko xam yàlla na ko yàlla mottali waaye itam sëñ Abo ñu bëggoon la laaj rek lenn si jaar-jaar yi nga xamante ni dund nga ko daara waaye tamit dund nga ko njëkk sa njëkk ngay yegg si jamono bii nii loo ñu mën a baaxee rek si loo xamante ni bokk na si sa jaar-jaar ngir mbokk yi xam ne rek nit ku nekk balaa ngay am bis bu neex rek am na naqar bu njëkk a ñëw lan nga ñu mën a expliquer si loo xamante ni bokk na si sa jaar-jaar moo xam daara ja la wala lu bokk ak daara ji.
waaw man moom amoo day dong daaw boo xam ne amee juróom-benn at lañ ko yóbbu mu jàng nañ ay daara yu bari waaye mën nañ see si nga xam ne ci dongay Serigne Saliou rek mu Serigne Ahmed Gueye foofu la yàlla suñu borom def fa lañ mokkal alxuraan bi ñu mokkal alxuraan 2006 la suñu première cas bi ñu ko jëbal Serigne Saliou 4 janvier 2007 lañu jëbal Serigne Saliou suñu cas bi boobu ñu ngi nekkoon 9 personnes foofu nag lañ commencé di même bu talu di jàng di jàngale ba bind nañ lu mag juróomi kaamil bind nañ ko foofu daal si ginnaaw bi nekkaat fa ñu jox leen ay doom ñuy jàngal nañ ay nit ba ñu mokkal ba bind kaamil ginnaaw loolu nag jamono soppeeku te nit ki faaw mu jéem a xool lu mu defi ci leen dugg ci wàllum commerce suñu wàllum commerce ñu ngi koy njëkkee commencé Mbour waroon fa place am xam naa di commencé tefes gi fu ne ñu fay dem doo place am dara ginnaaw bu ñu fa jógee nag ci lañ ñëw fii nii yàlla dogal ñu dem ba taxawal ñu taxawal di si sant yàlla bu baax di gërëmati sama sëriñ. macha allah di gërëmati suñu sëriñ su ma jumalee loolu la wax waaye di leen fàttali nag Serigne Abo mu ngi nekk diwaanu Kër Mbaye Fall képp koo xamante ne bëgg nga ñëw si téléphone si place bi nga xam ne fa la jaayee téléphone numéro téléphone am nag moom moo nekk 77 880 86 86 wala nga def 77 043 51 13 képp ku ko woo rek dina la tegtal fi nga xamante mooy place bi bu fekkee ni yaa ngi dëkk Kër Mbaye Fall ba Zang Mbaaw defe naa ñëw Kër Mbaye fi nga xamante ni Kër Massar ba Zang Mbaaw boo ko dëkkee ba Kër Mbaye Fall pour nga ñëw si place bi du jafe ndax boo wootee si numéro téléphone yi dina la tegtal wala boo ñëwee ba gaaru teer bi fi nga xamante ni moom mooy arrêt jumaa ji boo laajtee fi nga xamante ni moom mooy place bu Abo buñ la ko mënul tegtal itam boo wootee si numéro téléphone yi dinañ la ko tegtal waaye Serigne Abo itam ginnaaw bi nga xamante ni wax nañu lenn si jaar-jaaram waaye cos na lenn si liggéeyam ñu bëggoon a xam liggéey bi nga xamante ni ba nga koy door ndax léeg-léeg doo jànkuwante ay coono jaay nit mu ñëw ne li ma jaay baaxul wala yow triant nga wala nangam di jànkuwante coono yoo xam ne wóor na leen yow du nga jikko waaye nit ñi ñooy ñëw pour def li ni mel. waaw loolu mënul ñàkk waaye nag boo jaaree ci daara ñu yar la te ba nga jógee ci daara dañ la waxoon ne su la jëm moom façon nit bu ne nga fay defee te yow yaay xam sa comportement bi ak loo jëfandikoo say client li ñuy jaay nag affaire machine la mënul ñàkk loolu waaye kenn ku ne ak bu ñëwee rek ñu jëflanteel moom jàngal nañ ko nit yoo xam ne machine moo tax loolu du am benn problème. macha allah léeg-léeg itam ndax doo jàngawaateel nit ñëw jënd téléphone boo xamante ni wala matériel boo xamante ni wóor na nga ni moom wóor yàlla boo nga jënd amul benn sikk moom mu dem indi si sikk ñëw indil la ay problème. loolu du ñàkk waaye wax dëgg yàlla ñu ngi suturaal ba loolu moom ñu koy dund bëri lépp lu ñuy jaay rek qualité lay doon duñ jaay ay luwaat original rek dañuy jaay te luñ la jaay rek day am facture am garantie buñ la jaay rek am na garantie moo tax daanaka loolu moom ñu ngi siy sant yàlla bu baax ndox loolu moom jànkoonte woon ko. macha allah lépp luñ la jaay rek dina am garantie te lépp loo xamante ne nag am na garantie rek day dalal xelu borom waaye tamit day wane ne baaxu lu ñuy jaay macha allah ñu fàttaliwaat nañ ko numéro téléphone am moom moo nekk 77 880 86 86 wala nga def 77 043 51 13 képp ku ko woo si numéro yi ñu ngi ko affiché noonu si écran bi di ngeen ko jot muy sëñ Abo Cissé nekk koo xamante ni ku bëgg Serigne Saliou la ku bëgg mag ñu baax ñi la ba mag ñi saa yi ñu wootee mu dagg liggéeyam ku ne xam na ni wut xaalis ni mu neexee mu dagg ko dem wuy ñi nga xamante ni ñoom ñoo woote te mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon suñu mag ñu baax ñi liñ fi bàyyoon ñu fas yéene ko continuer Serigne Abo lan ngay tàggatoo mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy seedaan Mahmoud TV. waaw di leen santaat bu baax rek di leen santaat Serigne Sam bu baax ci émission bi ñu defal ak li ñuy choisir boole ñu si say ñooy dalal wax di soo ñëwaat rek suma mbokk dongo daara yëpp rek man ay dongo daara lañ xam ñu jàngat jàngale ak liggéey di leen santaat soññoon bu baax rek ñu gën a góorgóorlu gën a xam ne dara xëy du sotti loo gis rek carte courte la góorgóorlu laaj la di ñaan suñu borom defal ñu lépp ak jàpp dara ak yàlla. amiin incha allah
macha allah comme mbokk yi yéen a ko déggandoo ginnaaw bi nga xamante ni nangul nañu dagg liggéeyam defe naa jamono bu ñuy waxee ak yéen clients yi ñoo ngi toog di ko xaar waaye nekk na nitu daara boo xamante ni mën nañu ko baal waaye tamit mën na dagg itam yëpp ba ñëwee gis ngeen ko noonu si image yi ñu ngi ko fekk muy nafar alquranu karim bett nañ ko filmer ko waaye tamit filmer nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy romb si buntu place bi waaye jamono bu ñuy wax ak yéen ay clients sax ñu ngi toog di ko xaar waaye ñu ngi jéggalu clients yi moom itam ñu ngi koy jéggalu di jéggalu ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan émission bi waaye dinañ ñaan ngeen partagé ko képp koo xamante ni bëgg nga jënd lu jëm si wàllu téléphone ak lépp loo xamante ni jëm na si wàllu prothèse chargeur lépp bépp matériel boo xamante ni rek jaay ko téléphone mu ngi koy jaay ngir buñ liimee bañ a juum Serigne Abo mu ngi koy jaay si place bi képp koo xamante ni bëgg nga alquran bëgg ñañu alquran na nga ñëw soutenir ko jënd si place bi waaye képp koo gis muy jënd rek na nga jox numéro téléphone bii ñu affiché ci écran bi kon mbokk yi jërë ngeen jëf. moom itam mu nekk nit koo xamante ni nitu daara la waaye itam fekk nañ ko ci place am mu nekk koo xamante ni mu ngi yëngatu si wàllu jaay téléphone ak yéni mel waaye balaa ñuy commencé émission bi rek dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi sëñ Moustapha mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di siyaar ñëpp di jégalu bu baax a baax suñu mbokku donga yi xam nga la première fois ñuy jàkkaarloo ak caméra moo tax xam nga dina xaw a jafe ak ñun waaye nag ñu ngi jégalu daal. macha allah sëñ Moustapha ginnaaw bi nga xamante ne rek nuyu nga mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan fii si Mahmoud TV sëñ Moustapha tey ñu façon la yéene dalal la rek nga wax ñi leen nag lu jëm si wàllu yoonu murit ndax gis nañ ni ñu bëri jaar nekk nañ si yoon bi waaye nekk nañ jullit xàqan nekk nañ itam ñoo xamante ni nitu daara leen waaye tey ñu fas yéene dalal la rek fii si Mahmoud TV di la laaj lu jëm si wàllu yoonu murit nan nga gisee yoonu murit. waaw nan laa gisee yoonu murit ni ma ko gisee mooy maanaam yoonu yàlla ak teggin di yoon boo xam ne ki ko fondé muy Cheikh Ahmadou Bamba dafa doonoon ko yoon gis-gisam bu rëy boobu nag dafa am luñ ca jiitaloon mais li ñu tuddee yar ak teggin ak nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey maanaam yoonu murid daal yoonu jaamu yàlla la yoonu liggéey la yoonu yar la yoonu teggin la yoonu defar sa bopp sa dënn bu la gis xel ne moom yoonu defar sa xol ba mën a jëflante ak sa borom waaye yar sa bopp yi mën a jëflante ak doomu aadama yi ci gàttal daal macha allah lu ñu doon wax ne Serigne Touba doon na wax ne man du ma tooñ sama borom waaye du ma tooñ sama morom mu mel ni yoon mu génnul ñaar yooyu dinañ fexe ba tàggat la nga mën a topp sa borom yoon bu jub xocc bi tamay ihdina siraatal mustaqim waaye ginnaaw loolu itam nga mën a respecté sa morom te mooy sa morom jaamu yàlla yi ak moromu nit ñi ginnaaw bi nga xamante ne tontu nga ñi si loolu xanaa kon mbokk yi xam nañ ni yow yaa ngi si yoonu murit ndax mën nga si wax yaatu waaye comme waxtu bi daanaka duñu ko may ñu xuus rek nga wax ñi si tuuti rek ñu jàll si li nga xamante ni moom mooy yeneen question yi ginnaaw bi nga xamante ni nag gis nga yoonu murit xam ne yoon la boo xamante ni yoon bu jaar waaye la boo xamante ni mën nga si jaar ba yegg si yàlla kan mooy sa wasila Serigne Moustapha bu ñu la ko laajoon loolu ñuy wax. waaw man sama wasila man Serigne Cheikh Aliou Mbacké Serigne Cheikh Aliou doomi Serigne Aliou Ba di doomi Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Cheikh Ahmadou Bamba kooku mooy sama wasila. macha allah kon Serigne Moustapha sa turandoo moom mooy sa wasila. sama turandoo wasila macha allah yàlla na yàlla barkeel yàlla na nga doon sa turandoo ba si jikkoom yu baax ndax koo xamante ne rek wax nañ ni si njabootu Serigne Touba la bokk waxuma la ñuy wax nañ ci kilifa yi la bokk ba taalibe yi di ko yaakaar am nañ yaakaar bu wér si moom wala yaakaar bu wóor nit ñu baax la ñu war a doon kon yàlla nga jël si moom ay jikko yu bëree bëri ba mën ko roy ba képp ku la ji rek xam ne yow yor nga ay jikko Serigne Moustapha bu moom lee macha allah comme ñu dellu ci waat ci sa tur rek balaa nit ñi di jaawale ñaari Serigne Moustapha yi ginnaaw bi nga xamante ni nag
dem nga ba dugg daara ku ne gis na ne daara léeg-léeg nit dina fa jaar dugg ay coono lan ngeen ñu mën a lan ngeen ñu mën a expliquer si sa jaar-jaaru daara. waaw man nag sama jaaru daara métti na méttiwul li ko tax a métti mooy xaw naa yàgg waaye li tax ma ni méttiwul mooy ki ma yoroon waajur la ci mel jaar naa ci dëkk bu ñuy wax Kokki sama waajur bu ñuy wax sëñ Moustapha Diop man moom sama baay ay doomi ndey lañ foofa xaw naa faa defu biir bi ma fa jógee it yàllaat naa ci beneen daara boo xam ne kooka sama baay la moom sama baay ñoo bokk baay foofu moom yóbbu ma fa muy wax Misra côté Touba la nekk Cissé ci ginnaaw Misra la nekk Cissé boobu jaar naa fa yóbbu ma fa nag ku ñuy wax Serigne Touba Cissé di doomi Serigne Cheikh Cissé di doomi Serigne Mor Mbaye Cissé foofu jaar naa fa waaye yóbbu ma fa ginnaaw ba ma fa jógee ma demaat ci beneen daara boo xam ne kooku sama baayaat ma tey kon man daa mel ni sama wàllu daara day mel ni ñi ma jaar ñëpp samay waajur la foofu nag fa laa àggalee sama njàngum alxuraan mu daaree Serigne Moustapha Cissé nekk Touba Madiyana ma ngi profité nag di leen siyaar di leen ñaanal suñu borom dolli leen a dëgëral ba li ñu yéenee liggéeyal alxuraan yéene koo liggéeyal yoonu murid ñu def ci la kawe njort ginnaaw loolu it bi ma jàngee foofu ba àggalee sama niveau ci wàllu alxuraan damaa tàggu sama waajur ni ko damaa bëgg génn dëkk bi ngay fàggu ji xam-xam ci laa demee dëkk bu ñuy wax Koso nekk ci wetu Daaru Muxti bu ñuy wax Serigne Mokhtar Mbacke di doomi Serigne Mahmoud di doomi Maam Thierno Birahim Ndame Daaw ci moom laa doon sàkkoo xam-xam foofa nag def naa fa luy toll ci ñetti at ginnaaw bu ma fa jógee nag ci laa delluwaat nag sama kër waajur ak bu baax loolu daal mooy sama jaar-jaar ci wàllu daara. macha allah kon ñoo xam ne daal daara bërëbu defarukaay la bërëbu jàng xam-xam la waaye tamit bërëbu jàng sa yan jikko nga mën a pratiquer ëllëg boo génnee si daara moo xam sa diggante sa borom moo xam sa diggante ak say morom ku ne xam na ne nag daara boo fa jaaree léeg-léeg boo génnee ndeysaan di nga ñëw commencé si liggéey boo xamante ni ak liggéey bu mën a doon rek daanaka da nga ñëw commencé si suuf di jaayante di dugg si amila bi wala moo xam ban liggéey nga commencé rek nga gis ne maanaam di nga jànkuwante ay coono waaye coono bi nga miinoon si daara mooy tax nga mën koo muñ ba tey jii nii macha allah ku ne gis na ni place bi yaa ngi sant yàlla bu baax yàlla na yàlla gën ko yokku ba mu jur ay place jur ay entreprise yu mag yoo xamante ni da ngay jël doomu daara ñoom ñu ñëw si entreprise yooyu de di fa liggéey yàlla mën na ko waaye ginnaaw bi nga xamante ni jóge nga daara ja ana nan nga soowoo si liggéey. waaw bi ma jógee daara ja nag liggéeyuma daara ja nag daal di soogu ci liggéey ndax bi ma jógee daara ji damaa nekk sama kër waajur léegi sama benn mag jigéen bu ñuy wax soxna Ami dafaa yoroon daara léegi soxna Ami moomu ñu fa yoree daara ba daara ji xat ci moom foofu dafa doon toxu di dem ci beneen quartier di fa yóbbu daara ji léegi dongo yi nga xam ne ñoo desoon foofa ci kër gi mu bàyyee ma ak dongo yooyu ma yor leen di leen jàngal dox naa ñoom loolu nag ñaari at boo xam ne man maa leen di jàngal bi ma leen di jàngal ba jot ndigal ci sama waajur ngir soppi liggéey bi moo woo sama benn rakk boo xam ne koo xam ne rakk la ci man ak donte bokkuñu baay waaye sama doomu baay la jox ko daara ja dafa nag soppi ndigal bi ñëw fii ci Dakar bii bi ma ñëwee it ci palaasu abo boobu nga jaaroon léegi foofu laa jaar ak loolu yeggu ma fa jaar naa fa def lu mat weer ngir jàng liggéey ginnaaw bi ma dem buntu Pikine sama benn mag bu ñuy wax Ibrahima Cissé yàlla na ko yàlla sama dëgëral ko daan may ak benn cantine am ci loolu laa commencé cantine booba daal ci laa commencé di jaar daaba ndànk-ndànk ba tey ñu agsi ñu agsi. macha allah kon yàlla gën a yokk rek ginnaaw bi nga xam ne ba nga ñëwee mën nañu wax ne si say mbokku daara sax nga dalaat ñëw ñu yaatal la accueillir la ba nga mën a yegg si kii nii ba tey ku la gis rek macha allah xel même am place yu mel waaye yàlla na yàlla xeb dolli ko ba mu jur ay entreprise yu mag yoo xamante ne dañ si jël doomu daara yi ñu jógee daara ya direct entreprise dinañ jël ñiy liggéey comme ni nga ko xemmemee si seen site bi di Mahmoud TV yàlla mën na ko yàlla na ko defal nañ ko defal ko mboolem jullit lan ngay tàggatoo mbokku téléspectateurs yi. waaw li may tàggatoo de mooy li may door a tàmbali dafa am
laaj yoo ma laaj mais ñoo gisee yoon mooy la yoon murid yoon la woo xam ne yoonu defar jikko la di yoonu defar xol di yoonu yar sa jëmm ba mën a jaxasoo ak nit ñi waaye mën a jaamu sa yàlla sa borom kon li may tàggatoo nit ñi mooy di dénk nit ñi rek kenn ku nekk ci ñun nga fexe góorgóorlu ci jëmmi boppam ba mën a jaxasoo doomu aadama yi ndax nit bari na lu mu bëgg di ko wut te fekk la ko koy xañ muy ñàkk am yàlla waaye it bari na it lu muy daw lu jëm si moom bu koy daw te fekk lay tax loola di ko lor mooy ñàkk am yàlla ay teggin kon li may dénk samay mbokk di ko dénk samay mbokk ci jullit yépp mooy nan tënku ci ab yar tënku ci ay teggin te xam ni mboolem mag ñi ci jaaroon seen mission loolu la woon mooy defar nit ki ba mën a jaxasoo doomu aadama yi waaye defar nit ki ba mën a jaxasoo ak borom yi ndax kenn ku nekk xam na ni yoonu yàlla day yoon bu sori moo xam ni maanaam dox jëm ci yomb bari na ay bakk yu nekk ci yoon yoo xam ne day gàllankoor léegi nag li gën a mën a gàllankoor doomu aadama la sax boobu mooy ñàkk yar ak ñàkk ay dégg kon foofu laay insisté ngir góor nit ñi gën a bàyyi xel loolu leneen la ca topp mooy nga laajaat ma ci wàllu daara daara dafa nekk loo xam ne dafay defar nit ba nga xam ne bu fa jógee lépp lum dugg maanaam loola day daal di yomb ci moom barki démb ci ngoon dama doon am benn télé bi ngay seen nii ci kaw nii dama ko doon fixé waaye fu ma koy fixé mel ni télé bi xaw naa diis te ki ma ko doon téyal jàpp bi xaw naa jafe ci moom ma ne ko fi ñuy fixé télé bi nañ ko wekki ay doo ngay daara lan loolu waruñoo jaaxal bi ñu ko wekkee mu ni ma bulon bi ci suuf ñu jàpp ma ne ko loolu waruñoo jaaxal lu mu wut luñ fi lal ba bulon bi dëgër ñu door koo téye ngir fixé ko maanaam nga xam ne dongab daara maanaam daara dafay defar xel xam nga am na benn waykat boo xam ne day wax ne daaraa defar sama xol daaraa defar sama xel daaraa ma def li ma mel moo tax ma way daara waaye gis nga daara lu la waay man di wax maanaam leneen loo man di jàng te jëloo ci daara yi mais boo nga xam ne yàq nga sa biir daara rek moo mën a defar nit ba ëllëgee bu fa jógee lépp lu mu bëgg mu mën koo tax kon man fonkaat daara fonkaat doomee daara yi te jàppale sëriñ yi daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi macha allah nañ jàppale ñooñ daara jàppale sëriñ daara jàppale ñu bëgg daara waaye comme ginnaaw bi nga xamante ne tàggatoo na mbokku téléspectateurs yi rek dañ koy laajaat numéro téléphone bi rek parti nañ ko sax bii émission bi ngir képp koo xamante ne rek bëgg nga jënd yu ni mel moo xam ay téléphone la lépp loo xamante jëm na si wàllu matériel yoo xamante ni day jëm si wàllu téléphone ak yu ni mel ay chargeur écouteur ak ay télévision macha allah képp koo xam ne woo nga ko numéro téléphone rek dina la mën a jaay yu ni mel ngir ñu gën a dooleel ñi nga xamante ne ñoo jugee si daara ñëw samp seen liggéey si biir dëkk bi waaye di liggéey ngir daan seen doole ngir mën a dem dimbali daara waaye dimbali seen mbokk waaye tamit taxawal ay sociétés yoo xamante ni dañuy mën a jëlaat ñooñu daara mën nga ñuy fàttali numéro téléphone bi. waaw sama numéro téléphone mooy 78 203 98 78 203 98 numéro boobu daal am na numéro boo xam ne daanaka moo ëpp lu muy wax rek moo ci woote ma di incha allah. macha allah 78 203 08 98 kon yéen a ko déggandoo numéro téléphone yooyu mu wax rek képp koo xamante ni woo nga wax si ngir ñëw jënd ay matériel wala sax ngir da nga ko sopp ngir ne jaar na daara te mu ngi daan dooleem nga bëgg ko dooleel boo ko woowee si numéro téléphone yooyu rek di nga ko jot kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sama yaay booy nag lañ fas yéene dalal rek présenté leen li nga xamante ne moom lay jaay waaye balaa ñuy commencé rek dañ koy bàyyi mu présenté wu nuyu mbokku téléspectateurs yi bu ko defee dañuy jàll si question yi ñu ko bëgg a laaj si wàllu li nga xamante ni mu ngi koy jaay ku ne gis na ni jamono dafa métti suñu yaay yi ñëpp ñoo ngi daan doole moom nag yeneen ko gis ni moo ngi nekk si bagage yi nga xamante ni moom lay jaay mu ngi jaay ay madaar ak li nga xamante ni moom ngeen gis noonu si vidéo bi nekk si buntu këram nag di daan doole moom nag en face place Abo
ngeen di gis noonu moom moo ngi nekk si diggante place Abo ak benn place bi nga xam ne moom mooy jaay yére yaay booy bu ñu bëggoon a xam li ngay jaay nii ban njëriñ la am maam njëriñam si biir kër loo ñuy wax. lii de madaar la lii la ñuy wax madaar. booy fobee da ngay utiliser madaar booy fóot madaar ngay utiliser booy raxas madaar ngay utiliser waaw lii tamit saabu la moom la ñuy wax saabu madaar bii la ñuy wax cristal dégg nga bii madaar citron bii la bii mooy madaar platine bii nii dégg nga madaar yi dafa am ndox moom am madaar 1 kilo bi tamit mu am tamit saabu ordinaire bii la ñuy wax Nouranet bii ma boo ci fobee def ci rek kat bu neex la lay may bii mooy laaf bu am waaw bii ma pour waaye fam ko set macha allah waaw waaw yaay booy ginnaaw bi nga xamante nag commencé nga di jaay li nga xamante ni moom moo jëm waaw mbokk yi yéen a ko gisandoo comme ni nga gisee si image yi noonu rek madaar yu am solo bi deel madaar yoo xam ne daanaka mën nga ko yor lu yàgg du jeex ay eau de javel saabu madaar bii moom mooy ban bii mooy jet waaw jet platine moom li muy jëriñ boobu pour fobeere raxas fóot te xet bu neex la lay may tamit waaw sakkan na nag sakkan na kay lii moom comme bëri ko waaw gis nga de macha allah bii mooy en base de citron bi waaw bu vert bi moo nekkee ni boobu tamit même chose la sakkan na rëy na tamit mu nga xam ne utiliser sa kër 1 mois sax du jeex du jeex waaw sakkan na trop sax lii moom arrangé na kër famille waaw macha allah jeex mi ngi noonu waaw kon nag mbokk yi képp koo xamante ne bëgg nga ko soutenir gën a doole li nga xamante ni moom mooy liggéeyam mën nga ko woo si numéro téléphone yi nga xamante ni moo ngi noonu ñu affiché ko si écran bi waaye képp koo xamante ni tamit bëgg nga koo dooleel ngir mu am place ndax jigéen ju am jom la moo ngi nekk fii si diwaan Kër Mbaye Fall en face arrêt jumaa ji boo duggee marché Kër Mbaye Fall bi rek boo ko woowee téléphone dina la wuyu wala boo ñëwee ba si puuru mburu bi rek daanaka place bi nga si teg mooy place Abo mooy jaay téléphone bi boo balaa ngay romb buntu place bi moom si buntu place bi la teg ay bagaasam di jaay numéro téléphone yi moom ngeen gis noonu si écran bi waaye yaay booy nga bal ñi rek bamtuwaat ko ngir mbokk yi bañ ko fàtte am na ñoo xam ne dinañ kër waaye am na ñoo xam ne boo waxee ba si kanam ñu fàttaat numéro bi nga fàttalewaat leen numéro bi rek waaw 76 483 99 04 waaye il a 78 529 16 81 waaw kooku woo si numéro yooyu rek di nga ko jot lan ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan waaw maa ngi tàggoo ñëpp di leen remercier bu baax a baax di leen naan ñu ngi jënd si madaar yi jënd si saabu yi bagage yaa ngeen di ma doole daal ndax ma gën a sawar ci liggéey bi waaw ndax ci lii lay suturoo sama bopp ci lii lay jàppale si sama bopp ak sama njaboot yi yëpp macha allah kon mbokk yi yéen a ko jëndandoo nañ ñëw soutenir suñu yaay booy jënd ay bagage am waaye tamit rawatina bagage yi ñuy jënd loolu moom mooy tax mu mën a dem ba yor li nga xamante moom mooy magasin am mën a dem ba may ba jël ay employé am di leen fay te loolu dina gën a doole dëkk bi waaye tamit si loolu la mën a demee ba nga xamante ni dina mën a créer entreprise am te yaay booy loolu lay ñaanal jërë ngeen jëf. waaw kay jërëjëf. waaw mbokk yi yéen a ko gisandoo comme ni ngeen gisee si image yi noonu rek madaar yu am solo bi deel madaar yoo xam ne daanaka mën nga ko yor lu yàgg du jeex ay eau de javel saabu madaar bii moom mooy ban bii mooy jet waaw jet platine la moom li muy jëriñ boobu pour fobeere raxas fóot te xet bu neex la lay may tamit waaw sakkan na nag sakkan na kay lii moom comme bëri ko waaw gis nga de macha allah bii mooy en base de citron bi waaw bu vert bi moo nekkee ni boobu tamit même chose la sakkan na rëy na tamit mu nga xam ne utiliser sa kër 1 mois sax du jeex du jeex waaw sakkan na trop sax lii moom arrangé na kër famille waaw macha allah jeex mi ngi noonu waaw kon nag mbokk yi képp koo xamante ne bëgg nga ko soutenir gën a doole li nga xamante ni moom mooy liggéeyam mën nga ko woo si numéro téléphone yi nga xamante ni moo ngi noonu ñu affiché ko si écran bi waaye képp koo xamante ni tamit bëgg nga koo dooleel ngir mu am place ndax jigéen ju am jom la moo ngi nekk fii si diwaan Kër Mbaye Fall en face arrêt jumaa ji boo duggee marché Kër Mbaye Fall bi rek boo ko woowee téléphone dina la wuyu wala boo ñëwee ba si puuru mburu bi rek daanaka place bi nga si teg mooy place Abo mooy jaay téléphone bi boo balaa ngay romb buntu place bi moom si buntu place bi la teg ay bagaasam di jaay
numéro téléphone yi moom ngeen gis noonu si écran bi waaye yaay booy nga bal ñu rek bamtuwaat ko ngir mbokk yi bañ ko fàtte am na ñoo xam ne dinañ kër am na ñoo xam ne boo waxee parce que am ñu fàttaat numéro bi nga fàttalewaat leen numéro bi rek waaw 76 483 99 04 waa Ila 78 529 16 81 waaw kooku woo su numéro yooyu rek di nga ko jot lan ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan waaw maa ngi togg ñëpp di leen remercier bu baax a baax di leen tànk ñoo jënd si madaar yi jënd si saabu yi bagage yaa ngeen di ma dooleel daal ndax ma gën a sawar ci liggéey bi waaw ndax ci lii lay suturoo sama bopp ci lii lay jàppale sama borom ak sama njaboot bi yëpp macha allah kon mbokk yi yéen a ko jëndandoo nañ ñëw si suñu yaay booy jënd ay bagage am waaye tamit rawatina bagage yi ñuy jënd loolu moom mooy tax mu mën a dem ba yor li nga xamante moom magasin am mën a dem ba ba jël ay employé am di leen fay te loolu dina gën a dooleel dëkk bi waaye tamit si loolu la mën a demee ba nga xamante ni dina mën a créer entreprise am te yaay booy loolu leen lay ñaanal jërë ngeen jëf. Kër Bamba communication boutique Madar madame Diop Touba Darou Nahim communication ñoo leen doon may seen émission sama jaar jaar.